ku téléspectatrice yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéene ngir dégtal leen lépp leen saxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile nar ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale waaye tamit nar ci def li nga xamante ne nag maanaam passer des informations yoo xamante ne ñoom ñoo ñeel sur l'actualité phare de la semaine ba tax na comme ni ko askan bi di bëggee di saxoo la télévision Jama TV avec vous jour après jour bi nga xamante ne askan wi mbokk yi ak ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ndax doon na loo xamante ne pour être près de la population il faut nga leen di jox li ñu bëgg ba tax na Jama TV ci mbir moomu lañ nekk di waxtaanee lépp loo xamante ne daal gis nañ ne askan wi soxla na ko ngir xam parce que ne nee nañ la meilleure de se faire une sécurité mooy de s'informer maanaam nga am une information parce que da di loo xamante ne askan wi dañ koy soxla tey nag gannaaw avant ñuy commencer li nga xamante ne moom mooy émission bi dañuy nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di ŋànk réew mi parce que kat gis nañ ne réew mi day toll ci ay moments yoo xamante ne ñooñu il faut ñu daal di leen di jox nuyoo boo xamante ne moom moo wax ci ñoom parce que nee nañ kanub réew kilifa yee ko maanaam njat ba tax na en tant que Sénégal bi nga xamante ne kilifa yi yàgg nañ ci def des différences à travers des médiations et consorts day baax rek ñu leen di bàyyi xel ci émission yi waaye tamit woy politique yi tamit ñu ngi leen di nuyu di leen di jox un message boo xamante ne Sénégal comme on le dit dëkku jàmm la te dëkku jàmm ña fay dund war nañ saxoo jàmm ngir dëggal maanaam li nga xamante ne moom mooy njub ci réew loolu tamit bu weesoo ñi nekk ci géej gi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax fu si waay mën a nekk ñu ngi lay jox di la naan jàpp loxo di la nuyu bu baax a baax parce que kat on a vu que ñoom tamit souvent à cette période du climat qui change changement climatique dañ si dund ay période difficile ñu nekk ci kaso bi aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que tamit am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir kaso bi yóbbuñ ci seen bopp waaye tamit da di seulement loo xamante ne ndogalu yàlla te nee nañ ndogalu yàlla jàmmuñu ci dara buñ jógee foofu tamit comme ni ñu koy waxee rek ñi nekk ci circulation routière bi ñi nga xamante ne ñoo taamu di seetaan Jama TV c'est à travers leur téléphone portable ñooñu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax dañ bokk ci ñi nga xamante ne ils sont autocollants à nous maanaam ci lépp lu ñuy def ci wàllum télévision ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel les fidèles téléspectateurs de Jama TV loolu ab pàcc nuyoo la woon loo xamante ne maanaam dañ leen koy jagleel lekk ngir féddali suñu coloré bi ñu ñeel suñu digganteex ñun tey nag ñu war a def loo xamante ne maanaam comme niñ ko yàgg di defee ñëw ci les échos du moment ci concept boo xamante ne dañ leen di dëxëñal lépp lu jëm ci wàllum actualité buñ paree faram-fàcce ko bu ko jaree def si tuuti commentaire ngir loolu des leen ci seen télévision Jama TV ñu daal di commencer dañuy njëkkee ci ki nga xamante ne mooy le maire de Malika ñu gën ko xam ci Talla Gadiaga moom ci wàllu boppam jamono yi nag muy dund maanaam lajj maanaam ab problème diggante ak askanam xam ngeen ne moom Talla Gadiaga di meeru fi nga xamante ne moom mooy Malika dafa am benn litige foncier boo xamante ne moom moo nekk digganteem ak ñi nga xamante ne moom mooy population mo lu ci toll ci 20 hectares yoo xamante ne ñoom ñëpp kii bu ne dinaa bàyyi kii ne du bàyyi waaye askan wi nag gannaaw bu ñu leen dégloo ñoom ci seen wàllu bopp daal dinañ wax ne ñett duñ nangu benn yoon ki nga xamante ne mooy le maire Talla Gadiaga di daal di jël suuf si parce que état du Sénégal wala sax yenn ci ay maire dañuy jéem a maanaam dañuy jéem a bund xatal seeni askan jaarale ko ci suuf te xam nañ ne suuf si bu doon lu yey état la am déet dinañ ko bàyyi ñoom waaye ñoom ñëpp sa bokk yem parce que c'est des domaines qui leur est
propre ba tax na loolu tamit def na une actualité boo xamante ne ñëpp ñu ngi siy bàyyi xel di ko waxtaanee ci li nga xamante ne moom mooy xew ci biir réseaux sociaux yi waaye tamit à travers les médias def nañ si gis nañ si loo xamante ne daal ça fait maanaam def na li nga xamante ne mooy le tour des réseaux sociaux ba tax na daal loolu on interpelle l'État du Sénégal bu si mënee jël ay pàcc yoo xamante ne ak ay des solutions yoo xamante ne des solutions palpables mais aussi nécessaires à résoudre ce problème est tellement urgence à l'instant que je vous parle ñu dem ci beneen loo xamante ne moom mooy actualité boo xamante ne nag maanaam mun nañu wax ne tiis la bu dal ci kaw Sénégal tiis boobu muy ki nga xamante ne mooy le photographe du président bawoon ñu gën ko xam ci Lionel Mandex maanaam moom tak li ko daal di dal mooy dafa daal di faatu ba tax na faatum boobu l'État du Sénégal ñu si bëri ay autorité daal di nañ si àddu maanaam di wax ne un photographe professionnel daal dinay génn àdduna ba tax na ñoo ñëpp à travers leur page daal dinañ bind maanaam wax ne daal koo xamante ne daal moo teniroon l'image du Sénégal de son gouvernement ou bien pour bien préciser l'image du chef de l'État et de la présidentielle et le palais de la République ay photo yu bëri yi nga xamante ne yéen a ngi koy gis ci biir internet bi mu ñeel le président Macky Sall kooku di Lionel Mandex moom moo ko daal di publier ba tax na daal le président de la République tamit def na ab tweet ci biir li nga xamante ne moom mooy ci biir njaal moomu muy wax ne un expert en photographe est parti d'ici maanaam métitlu daal xam ne naqar la waaye nag dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bu ñu jógee foofu ñu daal di wax ci maanaam transport bu ñu jógee ci transport dem fële nga xamante ne moom mooy ca région de Fatick mu ñeel transport horaire yi nga xamante ne moom ma fay daw xëccal ma jàpp wala conflit daal dafay am diggante kan ak kan muy horaire bu Gossas bi nga xamante ne ki nga xamante ne mooy le transporteur ñu gën ko xam ci Ibou Sène ak ki nga xamante ne mooy le chauffeur bi horaire somb bi nga xamante ne mu ngi dans la commune de Patarlia ñoo daal di am nag ay jàppalante ba tax na population somb di alerter ki nga xamante ne moom mooy le commandant de la brigade de Gossas ngir def une alerte boo xamante ne maanaam mu dakkal mbir mi ndax ñetti yoon ñu ngi nii di dem ci yoon maanaam te dara loo xam ne résolution la indiwu ko ci mbir ba tax na ba tey askanu somb di ñaan di wax ne maanaam le président le commandant bu si deful li nga xamante mooy li war dinañ fajal seen bopp te bu ñu fajalee seen bopp bu boobaa tamit làmbaay dina jaar di ñaaw moo tax jeunesse bi yépp daal di takku nag di wax ne nag day jot na dañoo bëgg mu sax dàq mu jóge fi li nga xamante ne moom mooy horaire bi même buy daw sax na dawal boppam mais dañoo jàpp ne daal xatal na seen horaire ba tax na ay danger yu ne daf siy juddu maanaam ci wàllum tëli bi waaye tamit teewul ki nga xamante ne mooy Ibou Sène daal dinay weddi loolu ba tax na mu ne maanaam ña dëkkee foofu noonu daal di wax ne horaire am mooy horaire bi nekk Gossas day perturber li nga xamante ne moo jëm ci seen wàllu horaire moom daal dinay démentir wax ne seulement c'est la concurrence qui s'impose maanaam c'est la concurrence routière maanaam oto yàgg na di concurrencer waaye na doon dans une concurrence saine lu si mën a am wallahu alam yàlla moo xam dëgg waaye daal c'est un message boo xamante ne sombois yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre cette actualité ñu ngi ñaan autorité sénégalais yi daal di si def jàmm ba mu dax ba mu daal di siy def jàmm boo xamante ne yàlla daal dina si indi li nga xamante ne moom mooy dëgg ay bi mën a dañ ñu daal di wax ci beneen actualité ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye ngeen xam ko muy un chroniqueur boo xamante ne mu ngi fële ca Walfadjri moom Cheikh Bara Ndiaye daal di wax à travers li nga xamante ne moom mooy ci ab chronique bu mu def tey ak ki nga xamante ne mooy Sandiogou mu daal di wax ne moom Cheikh Bara Ndiaye mu daal di wax ne Cheikh Yérim Seck bett na ko maanaam traité na ko daal de tous les noms jàpp ne il n'est pas une personne boo xamante ne il est véridique parce que bu waxee tey ñuul na bu subaa mu ñëw wax le contraire ba tax na moom Cheikh Bara Ndiaye daal
si ay kàddoom nee na wax na ñaar xaw ma ñett yoo xamante ni daal nee na ku si sukkandiku di nga xam ne Cheikh Yérim li muy wax tegul fenn. benn bi mooy nee na ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Yérim Seck daal di woon nay def li nga xamante ne benn discours mu ne ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko dina génn prison te yàggatul dara mu ne loolu boobu ba tey Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi. kon bu ñu sukkandikoo ci wax boobu moom Cheikh Bara Ndiaye nee na benn kàddu la boo xamante ne day wane ne Cheikh Yérim Seck malgré qu'il est journaliste mais il n'est pas tenant dans ses paroles. beneen kàddu moo wax ne waxoon na ne dootul dal ci kaw ki nga xamante ne moom mooy kaw Ousmane Sonko ndem mu ngi prison. ndax nit booy geerax moom ba dégg ne mu ngi ci kaso bi nga mën koo bàyyi ba tax na Cheikh Bara Ndiaye boobu nee na tamit loolu ku si sukkandiku xam ne tamit ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim Seck ay waxam toogul parce que boobu ba tey mu ngi dal ci kawam jàpp ne tamit milliards yi mu wax ne maanaam extérieur la ko jëlee consort day wane ne rek c'est des attaques te attaque nag du weesu tooñ ba tax na daal fustigé na li ni mel. beneen affaire nag actualité boo xamante ne ça fait le tour du pays muy lan mu ñeel wàllum démocratie bi Sénégal di dund am benn organe boo xamante ne c'est au niveau international à l'extérieur mu daal di bind ci Sénégal wax ne Sénégal ci dëkku Afrique yi jël na ci maanaam ndaje ci wàllum démocratie maanaam boo jëlee réewum Afrique yëpp Sénégal ñi ci gën a yées ci wàllum doxalin ci àq ak yelleef ci doomu aadama. loolu nag bu ko defee lan moo tax parce que ñoom dañoo sukkandiku ci li nga xamante ne mooy les événements passés du mois de juin ak récemment yi nga xamante ne moo amoon ci jëm ci wàllu dossier Adji Sarr waaye tamit dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci lañ sukkandiku ak ñi nga xamante ne ñu ngi dund ci wàllum prison ñu jàpp leen te boo seetloo defuñu dara daal di sukkandiku ci li nga xamante ne nag via les réseaux sociaux dañ jàpp ne liberté de la presse amul jàpp ne la liberté de la parole amul ba tax na ñoom ci loolu lañ sukkandiku ne daal les interrogations sax di sénégalais yi di def maanaam à travers leur discours loolu ça dérange ba tax na ñoom taal d'accorduñ ci que ne Sénégal mu ngi sur la bonne voie de la démocratie yooyu yëpp boo ko dëxëñee doon des points essentiels yoo xamante ne Sénégal ci lay dund ñu xool points yi nga xamante ne sont plus ils sont plus des points d'actualité moom ñu indi leen ko ngir nag wax ci point yooyu noonu. benn bi mooy Cheikh Yérim Seck c'est un journaliste boo xamante ne sénégalais yi ni ñu ko jàppee woon mooy que ne c'est une personne crédible en matière de ses écrits en matière de ses discours. Cheikh Yérim Seck am na temps booy déglu yenn expert dañ lay wax ne boo déggaan turam rek da ngay jàpp ne dëkk bi moo fi ëpp xam-xam mais ñu dem jusqu'à un moment mu mel ni bu waxee boo xoolee commentaire yi sax da ngay wax ne est-ce que ki ma xamoon 10 ans ak ki ma xam actuel na moom mooy wax. parce que bu leen fàtte Cheikh Yérim Seck bokkoon na li ko mayoon code mooy que ne il était de Jeune Afrique. Jeune Afrique nekk média boo xamante ne ay ndaanaan ñoo fa nekkoon ñu jëloon ko fa comme en tant que un journaliste jamono yooyu maanaam fierté la doon def ci Sénégal ñu gis au niveau de l'extérieur ñu ne diw mi fi la dëkk mu doon rencontrer tous les présidents du Sénégal boo seetloo de l'Afrique et du monde entier loolu mayoon ko benn code d'honneur boo xamante ne bu nee salaamaaleykum ñëpp a tipsé ñëpp a d'accord ci li muy wax. léegi nag constat bi mooy lan dañ ciy jàngee ne maanaam trop de sorties day tax ba nga soof nit ñi wala trop de sorties day tax ba yow dootoo am dëgg te ku amatul dëgg maanaam da ngay xool maanaam safaanu dëgg nga wax ko wala boog dañuy naan Cheikh Yérim daa am ñu nekk ci ginnaawam am déet selon l'opinion sénégalaise laa leen di wax je ne dis pas ma propre perception ñenn ñi jàpp nañ ne dañ ko jënd ñenn ñi jàpp ne sorties yi muy dafay bëri ñenn ñi jàpp nañ ne maanaam dafa jaay ngorom jëndee ko maanaam mbaadoo la ñoom loolu lañ jàpp loolu daal Cheikh Bara si loolu la tënku ba wax ne daal Cheikh Yérim daal mu ngoog rafetluwul benn yoon sortie bi mu def. beneen affaire bi ñu daal di ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne mooy titre foncier bi nga xamante ne moo am problème di 20 hectares fële ca Malika
li ñu bëgg a wax daal mooy boo seetloo Sénégal le président de la République Macky Sall mos na ko wax mos na ne réew mi li ñu ciy jot ci ay plainte wala ay dossiers 99% yëpp ay wàllum suuf la récemment Ngor am na lu fa xewoon Wakaam am na lu fa xew boo demee fii nga xamante ne mooy Mbao j'espère bien am na lu fa xewoon ci wàllum titre foncier Mbourkat 3000 habitants yi nga xamante ne 3000 familles yi nga xamante ne depuis pouvoir bu Abdoulaye Wade jël nañ leen maanaam daal di leen di confisquer seeni kayit ba Macky bi mu ñëwee moo leen mujj utal ay titre foncier maanaam en grosso modo pour wax que ne maanaam yëf affaire titre foncier daa doon loo xamante ne dafa yàgg bouleverser le Sénégal li may laaj nag mooy autorités yi maanaam ping pong bi xew ping pong foncier bi xew moo leen neex wala autorités yi ils ne sont pas du tout compétents pour gérer problème bi loolu tamit lu ma bëgg a xam naa c'est juste une question beneen bi ma bëgg a lancer un appel au Sombois notamment aux chauffeurs de l'horaire de Somb quoi bëgg ko tamit def message boo xamante ne buy am une grande division la parce que nee nañ concurrence mënut a ñàkk mais comme concurrence mënut a ñàkk est-ce que rafetal ko du gën mais mbir mi fi mu toll jàpp nañ ne dañoo rafetal dem ci yoon rafetalaat dem ci yoon léegi yoon boo fa demee ñaari yoon mënul trancher la vérité doole mooy ñëw mais est-ce que on a la prérogative maanaam de faire justice soi-même est-ce que loolu lu mën a am la ba tax na daal appel bi may lancé mooy le commandant de la brigade de Gossas yow laay interpeller monsieur le commandant de Gossas Somb dafa am loo xamante ne mën nañ ko dudee danger boo xamante ne c'est récurrent jeunesse bi nag seen kàddu mooy que ne bu ñu leen fajalul ñoom dinañ fajal seen bopp parce que problème mu horaire moo fa am jàpp nañ ne ki nga xamante ne mooy Ibou Sène mooy borom horaire bu Gossas maanaam dafa inculpé wu maanaam dawalinam dafa bavard dafa brutal te comportement bi maanaam horaire am yor dans son ensemble arrangé wu leen parce que daf leen di menacer ñoom ci seeni kàddu laay wax ñoom nag nee nañ dinañ fajal seen bopp parce que unième fois ñu ngi ñëw te yoon mënul def boppam njiitu réew boo jiitoo am na yoo xamante ne peut-être warul a dal je ne sais pas du ma wax ne yëgoo information ko mais avant qu'il soit trop tard jëlal say disposition nga daal di def li nga xamante ne moom mooy yoon bis bii bu amee dëgg bu Somb bi nga jox ko dëgg waaye tamit bu dee Ibou moo am dëgg nga jox ko dëgg mais je parle en connaissance de cause je parle aussi en tant que koo xamante ne il a porté la voix de la vérité ou bien maanaam koo xamante ne dafa am espoir ak yaakaar ak la volonté maanaam d'être véridique loolu daal message boo xamante ne à monsieur le commandant de Gossas su ma sañoon nga bàyyi si xel nga daal di def justice balaa muy ëpp ñàkk bakkan mu ngi ci biir ci affaire horaire yi rañ nay diw mu ngi ci biir ci affaire horaire yi beddante xeex wax lu la neexul ak wax lu la wóorul te askan bu ñu demee bay lakkante seeni biir mieux vaut on trace la vérité d'une manière générale daal fi mooy jeexalee mooy yal na yàlla def jàmm ci askanu Sénégal tey malheureusement sama invité moo xaaw a jagadi sama invité moo xaaw a jagadi ba tax on a choisi de faire cette émission dans ce style mais xam ngeen ne baaxoo nañ di am invité à travers nos émissions di nuyu ki nga xamante ne moom mooy le directeur général de Jama TV comme ni ma koy waxee moo ñu wan a leex askan wi mbokku téléspectateurs yi loolu la woon quelques décryptages de l'actualité internationale ñu indi leen ko ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro les échos du moment merci beaucoup